coow le mbokki Sénégal déglooti leen mbokki bitim réew dama ni jàmmi réew mi jàmmi bitim réew jàmmi àdduna ñëw na ak Serigne Bathie Gaye coono jeex na ci réew mi Serigne Bathie Gaye di tradipraticien bu dynamique am expérience maanaam xam-xam bu jéggi dayoo ci wàllum pàcc rawatina nag wàllum seet Serigne Bathie Gaye di dimbali askan wi rawatina néew di doole yi kay ma wax la danga amul bayre sa liggéey dafa doxul ay rab daf la sonal xale yu jigéen yi taw a am jëkkër xale yu góor yi taw a am jabar da nga bëggoon tukki waa yow jaaroo wërsëg yi nag bayre moom kenn waxaale wu ko li ci gën a graaw mooy Serigne Bathie Gaye dalay seet di la gis mel ni ku dëkk ak yow te seet ma ñaar fukki dërëm dongu la bu fekkee dangaa dem ci Serigne Bathie Gaye da ngay yóbbaale ñaar fukki dërëm boo demee mu seetal la wax la sa soxla wax la say sarax wax la li la gàllankoor ci sa dund su fekkee ne dangaa nekk bitim réew ak fu mu mën a doon ci réew mi woowal Serigne Bathie Gaye téléphone yor sa 100 francs ci sa loxo maanaam ñaar fukki dërëm mu seetal la seet mu sell te wóor mbokk yi lii kéemaane na kenn mësu koo gis ci réew mi Serigne Bathie Gaye di taalibeb Serigne Touba dëkk Touba tey liggéeyal Serigne Touba léppam di alxuraan xam-xamam bu sell tax ñu koy dàqantalee Serigne Bathie Gaye borom alxuraan borom xam-xam bu sell bi borom ceet mu wér mi kuy seet ci Sénégal ci Serigne Bathie Gaye ngay jébbalu ndax lu jëm ci wàllu seet moom amu ci moroom ci miim réew nga nekk bitim réew am ay jafe-jafe mbaa nga tëw a am këyit nga bëgg a tukki tëw a am visa Serigne Bathie Gaye da koy saafara ci ni mu gën a gaawee demal mu seetal la ci ñaar fukki dërëm dong wax la say sarax wax la li la gàllankoor ci sa dundu waaye wax la liy defar sa àdduna sa aajo faju ci saa si adresse am yomb na Serigne Bathie Gaye ma nga ca Touba Alieu station MK ba ci tali Bagdad bi dend ak tableau Serigne Fallou Mbacké boo fa demee danga fa fekk Serigne Bathie Gaye boroom xam-xam bu sell bi boroom ceet mu wér mi wala nga woote ci numéro yi ma lay jox 78 557 27 39 wala 77 478 77 93 dama ne neexul ba neexul bi Serigne Bathie Gaye ñëwee ci réew mi ba tey aajo yépp a faju macha allah. ci biir sol ki doon añam la ay mbeni réew mi ñépp ngay taax def ci biir waloore coow li coow li coow li coow li coow le mbokki Sénégal déglooti leen mbokki bitim réew dama ni jàmmi réew mi jàmmi bitim réew jàmmi àdduna ñëw na ak Serigne Bathie Gaye coono jeex na ci réew mi Serigne Bathie Gaye di tradipraticien bu dynamique am expérience maanaam xam-xam bu jéggi dayoo ci wàllum pàcc rawatina nag wàllum seet Serigne Bathie Gaye di dimbali askan wi rawatina néew di doole yi kay ma wax la danga amul bayre sa liggéey dafa doxul ay rab daf la sonal xale yu jigéen yi taw a am jëkkër xale yu góor yi taw a am jabar da nga bëggoon tukki waa yow jaaroo wërsëg yi nag bayre moom kenn waxaale wu ko li ci gën a graaw mooy Serigne Bathie Gaye dalay seet di la gis mel ni ku dëkk ak yow te seet ma ñaar fukki dërëm dong